sama gay ziar ziarata mbok internet yi nuy nañ len ziar nañ len fiñ len dan nuyo jëlen wax na tay ci dañ déplacer wa ñeu mo fi ci tengej plus précisément ñogi jorga jorga montagne ñi ngi ñew set ci un espoir comme c'est l'habitude de dire une valeur sûre dans l'arène en l'occurrence ki ma ñew set ci tay mu ngi wé ci tour petit bayfall numéro 2 nek pensionnaire de l'écurie kaybart c'est une émission wadjal combat puisque petit bayfall day wadjal un combat capital un combat crucial prévu pour le 24 décembre 2022 petit bayfall mo wara beure ci cadre bobu ci lañ déplacer sama gaay fassiyene waxtan ak mom ci préparation combat bi mais aussi dinañ jogu ci parcours hein fimu joge fimu jaar fimu tollu fimu jëm sama gaay kan moy petit bayfall numéro 2 ñan la jotta beurel ñan la jotta daan combat bi nan la koy wadjalé ak lan la fassiyene woné le 24 décembre et tout sama gars c'est une émission wadjal combat tay fi ci tengue jorga sama invité moy petit bayfall numéro 2 pensionnaire de l'écurie kaybar rakati malaysia wa grand bi dolu ciaru wer lolé wa sawani rek alhamdullah onj billah min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim gëna bañ sante yalla jullu ci yëneent bi di sante suñu ñaara wajur ma ngi sante kep ko xamné fan ci petit bayfall nga rawatina wa tengue senegal partout ma sante aussi wa jorru montagne di sante wa dar rahman di sante wa tengej bu mo ne tengej mas na nun gi rawati na sama koñ jorru montagne waaw ma sante tamit wa gal di sante mafia ci kilibi sama gaay yeb mafia ci kilibi wa sama fans club mafia ñu xana ay malfaiteur lañ non ay malfaiteur lañ waaw mafia ci kilibi ba du moy lolu ay genre yu graw yoyu non non boy yeme sax barki serigne touba ay fakhat kat lañ waaw fakhman non ay fakhat kat fakhat kat moy fakhman moy lepp pa fakhman amu ci non man def ko du ñawteef duma and ak def ko du ñawteef mais ay malfaiteur la andal man def na erreur de man mi fi ñew guddi gene fan la jaar ba gene non ñolay yobbu wat ñom malfaiteur ñolay gungé yobbu la dede bolé makké man may and ak malfaiteur moy gungé pour ma ñib non xam nga tay mo lu ben affaire bayfal ku ñu ay malfaiteur ngay and gis nga sa ci bo bañé tay mu sa ci la denk ko du la sa ci mu ko ati bo bañu musa ci la rek denk ko mafia ci kili moy mafia tout tank bi mon ay tout tank rek la andal ainsi ay grand lañ comme man legui mag nañ quoi ndax depuis premier combat ba tay mag ci sama 6e combat mu djung bi mo wara nek 6e ko 7 wa 6 7e combat 6 nga beure bi mo wara nek 7 waaw ben instant dal wadjal combat bi moy don 6e 5 nga beuri bi mo wara nek waaw bi moy 6e waaw rakaji da nga ne petit bayfall numéro 2 lutax nga bay fi ñepp jël tuddé sa bop petit bayfall non petit bayfall man limay wax chaque jour rek ñun mënuñ am ko pour petit bayfall fi ñun moy suñu champion fi moy sama idole ndax ñun mën na né fi ni mom lañ fi am mbeuru mak kon tay ji ni buñ démé mënuma dem di jéggan di tuddé sa bop benen mbeur sama ko mudlu balagay amma sen tahatin bombaje bonya amma balde nga bay ñep tudé sa bop li tax moy tudé ñoñ moy jël sama tour diga tudé ñoñ dekuñ fi man mudlo man bu mo gisé xana ma dem lamb sen ko mudlo may rêvé té ko duma ko daan ko bu doonul iwadu inshallah rabbi billahi wallahi mo bu doonul iwadu inshallah ndax mom yoon bi mu jël ni xamna na duñ gaaw beure ndax day bay tôt tard doon iwadu lolo am sax ba taxna dal nga bay fi ñepp tuddé sa bop petit bay waaw ndax petit gëna jégué gëna yey la momu gëna jégué té mën na né sama carrière ci jé lu bëri mbapat da daan sonu ci man petit da daan jël xaalisam def ci man damay dem sal mu ñu paré mu fayal ma lolo yëp nit di la ko défal nga dem lamb mu yëkëti né la am bo démé xëppol wala défé ko ni petit moy seul mbeur bi jël gala jox ma wallahi ma jël ko utiliser ko kon tay ji ni jox man duma ko meuna fayé moy man ma jël touram tudé ko di def limuy def nak wallahi limuy def est ce que xam ni petit bayfall agresseur la est ce que xam nga ma ka raw petit man yow petit dafa bon dafa soxol petit sama élément la très méchant wa barki serigne bamba sama boy la sama élément la dour ko bañ nang ko ci dégo motax mané sama boy la méchant petit bu demu don tay day tuddé bopam man lay tuddé bopam dama ko jitu rek non la defa instant bi xamna dañuy muju inverser bagage yi yow nga nek petit bayfall numéro 1 mom mu nek petit bayfall numéro 1 bi sax mom nanguna lolou mom moy 2 bi nenaw légui mom moy tiédo bi mom moy numéro 2
moy tiédo bi man may prix bay fall numéro 1 non la démé rak ji buñu del sét sa parcours béré nga ñaata combat nga ni arène béré na 5 combats ce premier combat nga béré kan son premier combat may dajé ak balen nga japp ko daan duma ko daan ko ce deuxième combat nga am kan ko am tiatu keur massar nga béré tiatu keur massar nga japp ko daan waaw mo japp ko daan té na ñew ci tiat ndax dama gis ki séti jiko modou anta buma djumul xamou cité amna ko séti ndax dama top yu dugg youtube di sétane gis ki bi vidéo ma dégg moulim ay victoire am bolé ma ci tiat amal ngor nit bula daani da ngay xamné daf la daan télé yi wër la nga tok di wax tiatu keur massar mbo keur massar tiat ben tiat mo fa am tiat dama la duma daan la wallahi ba nga fekk dima conseil wa kon numuy toge ak man yow man dañ ni daf may oné ma wa yow mbeur kon yow tiat daan la man dama koy ré rek nopi ni da ngay wax deug ya ma mak fouf mala daan nangul mais nak boy tiat nak tiat dafa graw de tiat keur massar mo def lu mbeur meusta def ci lamb ji lo xamné bi lamb di lamb ba tay mom moko am ci lamb mo def lu kel lim def yow defoko ci bay fall defuko doomu jalaaw defuko limu sin defuko do jess defuko alburi defuko abdou gueye limu def ken defuko xam nga lan la def lan la def lu def wa limu def ken def lan la def dafa beureng mbeur mi teug ko mbott rel mu daanu bam daanu dafa ne mbeur mi kittim rek sax ko rek mat ne ko mat la ko def xolal mbeur mi nek ci kaw di kel ci nan ni woy sama nday woy sama nday woy sama arbitre ya daw dugu sen digel non lolou mom duma ko meusa def sama aduna lolou ci def ken musuko def ba yow lo boy si la boy si ben boy defan bu dekk jamagan école bosco sow fi lako boy bi tek ne ko rel mbot mais gis nga bu mu tedde ci kaw nun tiat daf ko ne kitinte rek matuko mbeur mi de yuf nan wuy sama nday arbitre dox sen lolu yalla bu moko def ndax ma lolu moko defe may xey ñumay tam kesse moko def lolu matuko mat bu metti dina ci wedde ken du ko fekk ci lolu mais mbot mi bu lutax boy bi tek ko mbot nun dan ko jël bu reuy ñepp taxaw di sétane boy bi dan ko jël bu reuy bobu tiat moy ciune dafa ciune tiat du beure kat wala mat nako du beure kat bo ci laale do ko defati ko waxati sa combat tiatu keur massar dina ni aduna ak laakhira koku mom dum ko jox kuy maté kay duñ ko jël mom kuy maté man heureusement kon man dama do man dama am sans sante yalla yow ci yow la ko ñëron jëkke nak yow nak man bo maton la xamne maka daq mat fuf barki alquran bu la maton bu la may fayu de coupe d'or fayu ko tass digentik yalla bula ciat maton nga matat na muhammad buma maté ma matuko wallahi lamb ji ma wax la mbeur yeen ñep lay waxal luma ci way def ma fayu billahi kula dor nga dor kuma dor ma dor ko kula mbeuk nga mbeuk billahi kula mat nga mat man dal l'essentiel duma ko jekke mais buma ko defé ma def boy ciat gër ye la ciat du kenn ci mbeur yi alu ci la touti mu dé boy mu ne tafa mbeur ma daan wa yow dama ba kuy tafa mbeur buma daan bi tafa mbeur mom la nang waaw neena tafa nangugo waaw mais na nangou nak sa victoire wax deug yalla dan nga ko nga jogi ci tiadu keur massar am serpent bu geejju waya nga japp ko dan 23 secondes la ko dané wa ko dan mo sa ñaata victoire muy boboy 3ème bi 4ème combat bi boboy sa premier 4ème combat bi à l'arène nationale boboy sa premier défaite da 4ème bi waaw non ben boy bu né Dakar turum la bëgguma ci boy bu bëri wax cité bu anti non boy bu bëri wax boy bu bëri wax cité bu anti nak ay non jigu ko non mais yow loñ ngay tuddé né ma daan diw yow ki la daan gëna do tudd nok bi may daan dama fébar cité bu anti dafa dof dé cité bu anti dafa fébar dé gis gi jël bëré bi mu daan daw ben boy ben mbeur la fi japp xolal oh cité bon bojo moko bojo wallahi gis nga bojo tamit defay nga la boy bobu tamit bojo bu yembal mare kuy wud buñ la joxe sarax ni la jox ko defay nga bo gisse bojo rek jox koko la mo bolé nañu mam mom bojo dafa dof de bojo ainsi ni na combat bi moma téré beurek mom 6 combats 6 victoires pour bojo numéro 6 combats 6 victoires inshallah rabbi dina def 5 combats 6 combats 5 victoires ben défaite cité bu andi moma dan diguko dan bi ma dan ndax gis nga ni meur boko dané dang koy valoriser mais dan meur tok ci presse bi di wax cité bu andi amna yo xamantene gis nga nit gor rek nga mëna don
Bim la daané fa béré daanu bobu la béré armée djey danko bam ci joggé nan la def Douglas bu école de langsane non mu béré mbeur mom ken xamul lum ko def ma daan nako ñu yobugo top 5 mu dajé wat ak Boy Diop arbitre sifflé lim def sama combat man erreur yi ma def ké may koko arbitre sifflé rek mu naw gis nga mbeur da ngay complet da ngay mën xex mën béré mëno xex mëno béré kan mo mënul xex mënul béré ko anti mëno xex mëno béré di nga sonni ci lamb ya nga bëgg sa xor de wallahi daan bi ma daan da bo fi toge ne ci te bu anti mënul béré mënul xex qu'est-ce que ça veut yow en liko Boy Diop daan motax nga yapp duggal ci Boy Diop sama combat bi le 24 moma tere billahi wallahi ta'ala barki alcorane buma béré beusa suba sa sama avance day def yow li saway wax rek jël ñaari avance dafa xew Boy Diop bu baye Boy Diop parel de barki alcorane ndax ci te bu andi mo maam lamb do nañu mësa boléti ndax dama dégg lim wax petit production ndax petit production da don démarre sama combat wallahi ci combat jour combat ci te bu ngor ak ki dégg na ndax tamit gis nga nit amna yo xamantene dafa don lo graw da nga wax té cadeau dañ koy sam nga né duma do mo bëreté ak petit bayfal yow petit bayfal mo la raw dang ko daan démo petit bayfal biñ ko daané ba légui mo bëre na daan yow nga bëré daanu daanu kon tay ji ni man ma la gën palmarès fouf ci te bu anti manam bimu la daané dafa daanu wala kon tay ji ni ma la boy bi dof la dé bay koku il est très fort boy ci te bu bi nga joggé ci te bu anti sa première tache noire ci sa carrière après nga am boy keur mbay fall bi cho waw cho bu keur mbay fall mom mo la yelu ba ci kaw dotissou non man mako combat bobu la parce que man sétane ma combat mais dama ni petit bay fall numéro de ñu def ñu dañ ko yelu ba ci kaw xidal ko ne ko rel ci souf est-ce que yahi damul genre yoy non lañ mo wax petit bay fall numéro 2 bu kay bax lañ petit bay fall am du man de kon numéro 1 de man yow la laaj sa combat ci ñum démé ñu ne mo ci da la yelu ba ci kaw ne la rel ci souf romu la bayil fofu waxu la sax ndey cho kay yarema cho yanuma de cho kay lamb ji daw la ci def dafa daw ba sonu kay kan moy daw cho day daw cho bu keur may fall barki serigne touba cho mako duma metti barki yalla te lamb ji ndaysan biñ ci meego père pambay mang koy nuyo passage père pambay moy te mu yor micro central bi pambay bu geejewale momo o si pet ne mom me yow kan mo la jox combat bi cho mi mo la fu doole mané ko bayil bu arbitre sifflé di nga xam ko fu doole bobu da la ñewante lamb ji ñep dañ ma ñewantal wallahi sama supporter sax buñ ko gisé dañu tit mais ñom xam nañ né dama koy daan ndax ñom yag na ñom nga japp ko daan ma japp ko béré loko bam sonu door ko yobbu ko top 5 mbot mu reey la ko do yow ya daan cho ma daan cho jël bu reey cho bu keur mbay fall ma ko daan jël bu reey barki serigne touba mbake bu am ben wérante nga joge ci cho nak wara dal ci ben boy tamit man nak ni ngay gisé ni man ben problème la am quoi man mbeuriñ may jox ma len mën nga wara dal fan wara dal ci tala njapan la tudu wala tala gaynde bayil togn xam ki boy bi ki gis nga ki vrai sisuman la kuy wor sisuman ba gis petit bay fall numéro 2 jappal nga ne tala njapan tala gaynde bu parcel école de papa dambay tala njapan la tala gaynde numéro 2 bu parcel koku wallahi du gaynde setan nga ko saison passée setan na ben combat am def mo djumul gis nga jël bu reuy dum dal non djel bu reuy fan tu ba yow non est ce que gis nga djel bu reuy bu dan wala gis koku djel bi da set dal boy yow ya djel avance sou tala gaynde waaw mako djel delol avance baña delo avance rek baña ki baña ané balance motax ma djel tala gaynde mais tala gaynde ci palmarès mako gënne palmarès fouf ndax man defna 5 combat mom est ce que deful 2 ñaari combat la def benen combat bi xamna dañ ko daan nak ndax newul ci ki bi gisumako mais benn bi mom gis nako quoi mu dal ci mais tala gaynde ma mom waxna ko kérok jakar loba nenako billahi lam bolé wuñu ma ak yow lenn moñu bolé bes bi ni mu toll mu don bes bu mak beure ci da ci bax mais tay lool mom bolé yow mais du lamb motax ma jël ko waaw est ce que xam nga ni yow mom daga ko naturellement yow da nga japp taxaw sa kanam da nga nan xajal ma jall man xamna la naturellement non nga mel mais boy parcel dossier
boy parcelis boy parcelis sen wal bop gis nga dama na son ben affaire gis nga parcel bo fa duggé dañ la nan grand bi nga na nan ñu mum lamb ñaw lamb ñom ñoko mom loolu lañu wax bo waxé ñu né la roi des arènes fan la yéwo man len parcel ya may dégg ki upp victoire ci lamb ji fan la yéwo man len parcel moy papa saw da nak bayina bëri instant mom nekatul le record man mais boy parcel yi duñ japp né ñu mum lamb ji kon bo fa duggé xamal ni am nga adversaire bo dul yakale fenn petit bay fall numéro 2 bo mene nga porter malade combat bi yakou bu la nexé nga gaddu say bagage dem gambie gambie sax fié gambie rek bo fi togué ba mois de janvier combat bi day yakou nga recc ubuntu bo jaar pour recc ci tala gayne attention tala gayne tala japan la la wax tala gayne tala gayne non duma ko wax gayne nak mom du gayne tala gayne wallahi du gayne tala gayne dama ne la tala momu nonou xawma tala lu tala wo mais wallahi yow tala parewul yow dama ne la man duma rusna di daw man bimay beurek boy ki bi boy Dakar bi cité bu andi dama febar bim dessé 15 jours wallahi mang la koy wax fi dama febaron billah febar metti mais sama ngor may delo ben avance tala gende deureum daluma yalla nama yalla jappalé mayma jam mayla jam bu besba di nga xamné man duma sa morom tafa am beur lama lamb bolé tama mbeur gam du moromam te dina la ko yow dina la won bu yow tala japan yow moma tala gaynde japan tala gaynde japan gaynde japan gaynde koku japan la wa man fa la duggu gaynde tala gaynde japan la tala gaynde gaynde da ngay wuyu sa tour koku japan la koku dag bobu gana rek la nekke boy est ce xam nga ni instant bi may wax ak yow ni li ngay wax ni ni nga koy kañu ni nga koy toutalé ni déjà est ce xamné bu ko sétané dina la méré dina la jappal en bo xamné nan boy bi bëss bu arbitre lay génn sama digënté ak mom oho bëss bu arbitre lay génn sama digënté ak mom ma def ko lu ko goor mësta def billahi lamb donatuma ci ciuné dama daanu xam li ma bay yow nañ baye wa d'accord ok yow est ce que sax bu gam ngay mo la duggal ci journée gamu gay waw non du gamu sama manager mom est ce xamane gamu gay mom tafa mbe ben jole koy joy tafa mbe dako nan ha xajal mama jall ni wa tangej gamu yabuñu bu arbitre sifflé li nga xamné gamu yabuñu du lew tok mom sax sa turondo mi taxaw kelo du ñattu sama kan na ma jaran bi gis nga gamu gay jël na tafa mbe sun adversaire la ñun tafa mbe sen adversaire la te gamu gay jël nako mais waxna deug mais tamit nak naka gamu na wonne gaay liñ wax deug la naka wonne duma sa morom ndax tafa mbeur dañ ko bëgg dañ ko taylé ainsi tafa mbeur bo cété fi te ngeej fi ay ñom petit bay fall ñu adversaire am ay ñom ronaldinho ñoo wara nek adversaire am non dañ ko taylé li dal nongolo mo koy dal taylé wuñ ko dé non dañ ko taylé duggal tafa mbeur mo taxaw ne jox leen ma gamu gay ben mbeur mësul taxaw ci kaw suuf ne jox leen ma gamu gay ne ko ne gamu gay ñu ne la dof la day doré day béré du sonu dafa ñëmi entraînement ñi tafa mbeur mo taxaw ne jox leen ma gamu gay dafa am lu mu bëgg woné dafa bëgg japp waabi ñu waaji ne ko hé grand hé gamu ne ko ha mu ne ko xajal mama dial duma yoonu yakamti gamu ñi encaisser koom yëpp gis nga leen tafa mbeur ñi encaisser koom gis nga leen tafa mbeur ay moromam la ñaata mbeur la fi door ñu daan ay moromam la ay moromam la mais ñaat yow gamu day soxor ñu ngeen wat nga jëndé gën soxor yeen mom naturellement doomu dang bu ñi fi xawma 4 kaw la am xawma 5 kaw ki momit pareil gamu gay kawo yi bima ko don konté au moins matna 3 japp 4 xawma doon na fi école moutanou doon na fi bandou moutanou doon na fi xawma karati ya ngui deg mais tafa mbeur ñaata kawo la fi sini amna 3 au moins minimum amna 3 kawo japp 4 kaw wa mu non tafa mbeur amna ay kawo ci ay tigili ay boy ndaw ay boy touti la door ko añu daanu wa legui nak dafa bëgg mag motax mu ko parce que tamit buñ waxanté deug rek waxanté deug rek man damay roubé sax yeen sax xawol ci comme ça mais buñ waxanté deug rek gamu gay mo raw tafa mbeur ci lamb gamu gay ñimu daan tafa mbeur daanagu len wa légui nak xamala moy problème bi gamu gay gestu na mayna ko sens tafa mbeur day ñew jël sens am avancé waaw mais tamit nak na ci profito rek ndax xam nga profito moy lan amna buzz bu bëré nak ya xeb dafa am way gamu gay mi ko jël xeb gamu gay ba gamu gay mi jël avance dafa am mu xebul dafa gamu gay ingénieur xam nga luy problème dafa jaxlé ci boy ndax xam nga tax
gam mënul wax motax kérok ta fam ba dako do 10-0 kérok sen face à face ba bañ sé do may kérok ta fam ba dako sifa gam ngay xamul sax lu muy wax bu naré wax ben ta fam ba danako yab danako wax fuk mu nopi kul kulam mais nañ baye ba bes ba lim wax ta fam ba dako do ko duma dumay metti face à face day gëna indil bobam problème ta fam mo len dak wax yeen ñep mo len upp flow dafa am technique wajjo ñoon dafa mëna wax mëna communication te gamugay mom wax mënu ci dara dafa am re théâtre am koy théâtre ak dul théâtre bokul fani pass théâtre man sétan na ben théâtre acteur la non actrice acteur la actrice moy acteur bu jigen bay togn non bay togn acteur la xam nga dafa am star la gis nga bo nekké star may ma tuddi gamugay du star gamugay du star meur la dafa am meur la star la gis nga bo nekké star kay dañ lay soxla ci clip gis nga tourner na clip ak wa ahlou break n'est-ce pas légui gaay dañ lay soxla ci ay série contacté nañ ko fay ko xaliss bu bari mu jouer ci ben série gis nga bu combat taxawé yeen tafa mbeur mo len daka wax tafa mbeur mo len gëna siiw tafa mbeur ragal naani mo len ëpp supporter actrice la bu lolay baatu actrice ndax tay gis nga mbeur mu dem ba dugg ci ay théâtre han yow di man rôle yi muy jouer neexuma ñun bu mu yaax deru mbeuri mbeur di gentle men non rôle yi mbeur bëgg jël affaire bi yobbu ko ci benen level non rôle bi mi jouer non ñu bëggugn ko bu mu yaax sañu der c'est comme ça veut dire yow yang koy sétan non ndax man lool dafa nakari dafa mbeur bayil rôle bi nga sétan rek boy bayil boy bi nga am ay rôle bu mu jouer may ma sama jamm gis nga yeen li len metti duggal ko ci neek di genn naan xawma ay non dafa ñaaw dafa mbeur gamu mënul wax mais man mi bok ci bes bi man na waxal gamu bul yaax deru mbeur ñun ay noble lañ ñun nous sommes des nobles lolu mise en scène la li ngay wax ni li film la mise en scène la gis vidéo bi inshallah ndax ño bok ben groupe yaram art bi ño nga bok wallahi billahi nako dag envoyer ko mu xam mu gis ko mu gis dafa mbeur bul yaax sañ deru ñun mbeuri ndax ñun nous sommes des nobles quoi ndax tay ji ni mbeur lu yaax dem dafa yomb waro def di jigen way yow boko mayul khalif amna yo xamne rafetul da koy def yow reer nga instant bi yow petit bayfal reer nga instant bi yen non gis nga nak yen mangi nara gem ne wa te ngay dengen ragal tafa mbeur man mangi nara gem lol parce que instant bo fi toge di jema saltel deru boy bi nan ay lolou film série kay man nga dem jouer rôle kadi may ma sama yow série bo ci nekké jouer rôle kadi rôle jakkat yamba ça veut dire jakkat yamba man mi mbeur don xalé bu ndaw tay mo roy ci tafa mbeur du télé mom duma bok ben série ma roy ci mom koñ bi fini xalé ma nek star xalé jigen yeb dina len teudé té lolou du rafet lolou am waxo fi dara tous waxoko am mbeur rôle teudé kat la yor fofu bu fekké ba nga dég rôle non toñuma instant bi yaangi togn dafa mbeur buñu dajé won nga xamné li jëntu billahi wallahi ta'ala non du yow gamu gay la koy sippi parce que instant bi li ngay wax ni bu ko sétane da nan wat ngeej bo yi refus ki dañ ma bëgg yeb bu arbitre civilé dina waccé sen mbeur mi da nga la koy sippi gamu gay ñogu ñom ñaar tolowuñ sax wallahi tolowuñu arbitre dina sifflé genn sen digënté dé le 24 décembre boy abi dana cible genn sen digënde té gamu gay limuy jaay lepp dafa am dana ko jënd mayat koko parce que limuy jaay moy soxor japp gaay jour ñuy daanu dafa am ay kaw boy bi am ay kaw limuy jaay moy lan mëna bëré duma sonu boy bi taxaw laaj ko dafa am mi taxaw ni jox leen ma gamu gay ana kay amna fu mu ko tek gamu gay tay mu dédé lumu ligéne ko fé ñom ñaar am sa luma ci tit wallahi bu arbi sifflé ngay xam lima la wax man duma toga gamu wax ak mom dara mais xamna né billahi bu arbi sifflé bu arbitre waccé loxom gamu day daw fekk jiko day dox ci billahi rakay fekk ji billahi te ngeen ñun waxon na ko bi ma ñëkke sété mané lamb de na tuxu ci fi te ñi ngi ci jéggo billahi lamb day tuxu ci tangé barki alcorane karim ndax ñun bo xolé bolé wuñu ci lamb bu ñëk mais légui ni ñi ngi bolé ci lamb quoi preuve ñi ngi wone ay preuve yow kum ko melni gamu kay tax est ce xam nga ni gamu kay taxaw na fi juroom at juroom benet ken mënu ko da waw avant ki diko freiner mudja taxaw na fi 5 ans 6 ans yo xamne monomo mënuko da ben saison day tégalé 3 combats 3 victoires non lolou japp ñi tourni daana japp ñi xatar bi japp ñi mbott japp ñi fakat ak doomu dangu atel lolou la def mom tam kok mom dafa bon mom kok mom gauchem bobu kok mom japp gaay reel ñuy kepp la fi nekké motax dina yex am combat dego lamb mi ngi tuxu ci tangé ndank wallahi té mi ngi ci djégo yoy papa yarda lim doon def mom lañuy agalé ñun sañ génération mom lañuy agalé ndax ay karbala ñi ngi ci yoon bi
tudu nga defé en Karbala 4 combats 4 victoires mom kessé moko def saison 2021-2022 menum Karbala moko def Sénégal wëngël cup 4 combats 4 victoires wa motax defé yaangi non est ce amna luñ ko nommé té té ñing koy ñaanal mu doona mu defaat ko train mu defaat lu tollu raw lolu sax barki Serigne Touba ndax Karbala mom borom bax la da nga jeune boy gaay ñingi juk Tidiane Fay Tidiane Fay de bu songan ge 9 ans sans défaite 9 ans nena ko boy mu ne mana mané ko ngir yalla jonté bi li dess ci année bi bu jël combat mois de novembre mois de décembre may mu tuté rek ba janvier buñ dugg 2023 rek ma bind ci article lamb ci archive lamb Tidiane Fay numéro 2 bu songan ge def na 10 ans sans défaite billahi non koku parce que 2013 deugé daan koku ndanan la koku lamb la Tidiane Fay koku ak légui mi ngi béré di daan grand bu ñaka problème motax mom day daan rek 10 ans sans défaite dego day daan rek wallahi Tidiane Fay yow da ngay daan rek ndax yow mom borom bax nga te ngeen yeen wat ngeen da ngeen japp ne yeen mom lamb ñoom mom lamb kay ñun ñoom mom lamb wallahi ñoom mom lamb ñun lamb ñun ñoko mom ainsi ni day tuxu ci tengej par force lamb yi day tuxu ci tengej arène nationale fi la waron nek arène di tengej fi lañ ko waron def fi lañ ko waron mais nak bañuy tek projet bi waxon nañu ko tengej pour tek ko jam ñaajo tamit waron nañ ko fu mëna tek mais dañu xamné tay buñ ko défé fi lamb day juggé Dakar wala mais yeen Estane Galandou Diouf mi ngi fi Estane Galandou Diouf non Estane li ngeen wara ñaan mo ngeen am benen promoteur comme Gorgui 6 am keneen ak keneen am ñaar ñetti promoteur yo xamné comme Jambar Production ni ñi def Mansour Ba bu teggé journée 10 combats yépp mëru parcel ñoy bëré ben parcel lay jël wala ko ben mëru pikine ben mbeuru parcel bolé ko ben mbeuru geedjo way ben mbeuru parcel bolé ko ben mbeuru jamagan non lay def mais combat yépp mbeuru parcel lay jël dougal ko ci légui entame bolé amé lu mel non ben goor gi fit ak kenen buñu teug lamb jël 10 ko jël manam 20 mbeuri ñu jël 10 mbeuru teñge jël 10 mbeuru fenen fa yox sen lamb wa goor gi ci ñu manké ñu au passage kokoy señu président écrit mom gatché nga la ma mom mi ngi doxal lamb teñge ndax mom bo xolé journée mbeuru teñge ñom 10 combats yeb ñoo ci beure kon mom gatché ngalama Gorgui 6 té mom tay dama koy os sama combat bi le 24 dama bëgg nga japp ci bu baaxa baax dama bëgg nga japp ci bu baaxa baax ndax yow mom borom baax nga té et puis moy waaw yow da nga ci japp inshallah ndax dajé nañ nga wax ma yayi wote dé non gaynde gi ngay beure gaynde gan tala gaynde tala japan tala gaynde wallahi japan la tala gaynde japan la tala gaynde bila japan la ko bu besba dina xamné japan la billahi du pousse du passe ma kay attaquer ma kay duma ma kay dan deguma bu jour ba ma kay attaquer ma kay dan inshallah yay attaquer yay duma yay dan barki serigne touba mbake koku amul daray beure kon boy bi dugal nga ko sa palmarès instant wa yow togal fo ko no pare man esi amna 6 combats 5 victoires ben défaite kon dugal nga sa palmarès ba pare lol pare na duma la laaj ba xam yaangi entraîner wax deug yalla parce que tay sax man entraînement la waron ñew dama goudé ñaar séance ngay entraîner par jour non 3 séances la waaw matinal bi damay matinal salle salle musculation waaw buma joggé salle ma ñew tok touti dem naaj bu tang bi ndax dama jëlon poids bo xamanteni arrangé wu buma démé ci naaj bu tang bi teureul lu metti pour dégraisser wu légui nak bu ngone ma dem source dem ray sam bop fofu waaw ndax man combat bé passé dama ci jël poids bo xamanteni ni baxna ci ndax poids lourd la doon beurel mais ci ben côté baxu ci ndax sama déplacement yu bari dafa mënumako quoi comme nima doon sentir sam bop souplesse bi nga amone waaw mais nak combat bi ni dama ko soxla ndax boy bi ni il faut ma beure loko bam waccu waaw beure loko bam waccu waaw tala gel wallahi da koy beure loko bam waccu barki serigne touba bo dekon micro central micro territoire fi ñu wax la ne petit bayfal koku lamb la waaw préparation bi mafia bi déplacer mafia bi parce que tamit bo ñu ko mu ci dem petit yo xam la moy sa problème petit yow sa say adversaire say potentiel adversaire ñi nga bokal catégorie ay boy yu waana ñofa nek ay boy yu mëna bëri mais ay boy yu am mbolo am ciow lool am mbolo lool légui nak xawma ko di fiss xawma kenen blogu tiké yi xawma ñu ci japp way mobilisation bi kon war ngeen ci liggéey ñan ñoo géré mobilisation non mobilisation mom sama mafia ci kélé bi sama fan club
ñi ci taxaw lamb ji dina wuté ak lamb yu bëri ndax tay ñun sax lamb dañuy mag quoi lamb ji mo ci raw ndax lamb ji ni ñun ci lañ wara ci ba faaw ci lañ wara ki nga wara jaaré bok bok ci lamb ba faaw fi wara jaaré baay lamb ba faaw wallahi té mo wax la tay nga xam ko billahi wallahi barki alquranu karim besuma dara gende xalaat te duma diga xalaat besuma daane ma baay bëré ndax ma gëna nek ci lamb non dama lay xam pour der non lolu erreur de communication la duma la bay ngay communiquer non ay suma dané ma bay béré lolu mom yi sax dama koy dag guéné ko non lolu bu ko fi waxat boy bu ma fonto man duma sa morom sa grand frère la est ce que yang may djegi bu ko fi waxat on passe à autre chose sa catégorie sa catégorie boy do nopi yo suma da ngay nopi boy man may poser sama question néla tontu nga tontu wala bok men kan ngay béré sala gayna la béré ha man mayu mala santé man lima fi def dafa goko fi boy boy 15 ans sans défaite fi li yekini yekini limu def man kessema ko fi def 15 ya meuna sop béré wo ya meuna sop 15 ans tok na boy man sama jangway boy yow wa yow lijeenti tala gane par sey sey bo moytu dina la jaay do amu problème bo moytu dina la jaay parce que tala gane numéro mi ngi fi billahi wa bayil dima ciokas bayil dima duggal sa yoy non ngay def man sa grand la xam nga la lay wax sa catégorie manam une victoire ci tala gane victoire ci combat bi nga jëm le 24 décembre bi nga jëm victoire xam fa lay duggal taw petit yo amo sens gay neñu chance gën li sens mais yow amo sens parce que damay xalat fi nga jëm après ay boy yu bon boy yu soxor ño fa nek ay boy yo ko xamné kay xex mo leen gënal kay lek parce que même tout rek ma limala quelques tours réparer bu gëdjé way rakou marlé nena ma grand bi mané ko na mune ma boy du doxtoflu mbeur bu pan indi len ma réparer lise ndiago boy bu len ma rédé man duma sen comédien nono bu len ma ré duma sen comédien lise ndiago or bu jamm gën dafa seytane boy bobu béré bu seytane la yor xolal bu jappé mbeur dalay philippe flap tic tac tic ba nga wacc lise moy béré lol xolal da nan sekk sa gëñu day classé 4-4-2 lo résister lise ndiago bu la né ciix bo daanawul dula bayyi kokoy le phénomène de jama gën ardo bu golf gaynde ardo imprévisible ardo dang koy mën mu daan la mu mën la daan la ardo dang koy attaquer mu daan la mu attaquer la daan la ardo dalay mené dalay dominer daan la nga bëri ak mom dominer ko 90 minutes temps additionnel mu duggal benn bi taxawé né croiser le bras danna la ardo moy def lolu mbagnik djouf kéré mbagnik kéré di rak ci djenn djouf kéré di dom ci boy kéré il boy suma waxa day mbagnik kéré nga dama tapé la ma toccalu bondé sori wul mi ngi keun jaylo waaw mbagnik momay mom ci lum wax bo waxé mune boy maka yar mbagnik tapette nga da la bax rek yow da nga yow xamo la jël ardo mi mbeurel grand combat daw arène nationale journée amadja production la jël ardo ba xam bagnik tapette la wa leg ñi nga lim man limal yow kay da nga wara baye rek man ma paré bagnik kéré du bayyi kok manam dafa xobé boy dafa tit kokku bu nekk non bagnik il est pas sérieux est ce que xamane bi lamb di lamb légui bagnik kéré ben mbeur moko tek ci souf moko japp daan ben mbeur plus de 10 combats menum bulldozer moko daan japp daan amna yenen defet nak amna defet ci Jacob Baldé par avertissement amna defet ci Mbaytine Junior par avertissement premier combat am arène la am defet ci Mbaytine Junior par avertissement menum bulldozer moko japp daan putel bagn kéré dafa xobé boy bobu du bayyi ya may dég chatu rebeus ñanama grand bi may ko na mune man may le procureur boy ku fi wagal lañ indi ma déféré té perpète la lay jor bo duggé prison do génn chatu rebeus mo wax lolu may mutu rek may ne tare bu ci teub ngor mom bay na len ci koku mom mi wara beure geu bismi bu amé victoire ci beu bismi bay na len fi mais koku tamit li tax mané la défendre la moy gis nga boko gisé ni ak ci way bi ni doola ji ëpp na fofu ci teub ngor du son ci teub ngor day beure temps bi di gëna dem muy gëna am doole ci teub ngor gisuma fuko mbeur di jaar ba daan ko fuko mbeur di jaar fuko moromam di jaar ba daan ko gisumako danogul amul defet mi ngi ci 3 victoires ben combat nul amna grand combat digentem ak ki di bebe bismi da len epp ciow tak len fecc
c'est un bon gars. Il est pas sérieux, boy. Bon, non. Kenen ki moy petit lo fils de modulo petit lo boni petit lo mune la nijaay defena la gis bo gisé non mu yaru yarlu yarawul boy bob man mala ko wax il est très dangereux ci bir geew japp na mbeur yenn ba ci kaw ni ko relé ci souf rombuko man mala wax lolu il est très fort petit lo c'est le digne héritier c'est le successeur de modulo l'actuel roi des jarres dañ nan la ci seuf mamou ay la ci mam sa da koy jël waye la ci bay aussi dom da koy jël